yow lan nga doon sa doom ji. man dama ka neexal rek. da nga doon neexal. waaw maa ngi dégg. def shopping xamul shopping. dégg naa kay mu naan Baba Sofine. waaw xam na Baba Sofine waaye man xamul luy Sofine maa ngi dégg ay Sofine mu ne la wanaa Sofine ngeen ko wanaa Sofine waaye daal wanaa Sofine daal. la ilaha xale yi daal Sofine rek. xamoo luy Sofine. waaw sëñ Kaana bi. waaw ni ngeen def. mooy suñu sëriñu Kaana. léegi mooy suñu sëriñu Kaana. Kaana bu mag la sax lay Kaana li xale wax. Kaana du jéggi raay. Kaana du jéggi raay Kaana du dem duus sax bay jéggi raay. waaw yow. li xale wax Kaana du dem duus. waaye nag ñoo ngi ngay. tegaatal beneen plan yow da nga mën a teg. barke Rasulaay. keroog dañoo demoon si kii bi. dañu amul kii Modou. Modou. waaw. te ñu mbaxal moo xam ne ni benn tibb laa tibb mu jeex man. man demoon naa sax. waaw tey dañuy changé tey dañuy xool xom ba restaurant comme dañoo demoon si restaurant bu ñu demoon ñu fekk ñu fa. waaye boobu xale bi doon ba ñoo sonal. sama sët fu ma dem moom daal dafa mel ni caméra surveillance si man rek. kan si ndeliw. wow ku koy daal lakkal. wala lakkal fu ma dem mu may xool rek. waaw. yàlla bu ñëw sax. yàlla bu fi ñëw man kay damay ñaan yàlla na ma. yàlla bu ñëw ndax xam naa ne yow boo gisee dana la wax dara. waaw bu ko gëm de. fenn rek gis nga moog fete. man kay damaa xam sama sët ndax sama sët bu baax la wala est-ce que sama sët foofu. foofu ñu ma ci dara. mu ngi fen mu ëpp. kon est-ce que moom Pété dina ànd. xanaa loolu laa koy dama koy dégg il faut mu transférer ko Dakar. waaw boole ko Pété. xam naa ne loolu rek laa mën a wax. waaye dañoo fan lañu war demaat ñun. dëggal plan fan lañu war demaat est-ce que demaat si maire Nogay. wala safal loxo rek. saf loxo de. waaw laa ilaaha illallaah saf loxo la ñuy dem. si saf loxo na dem si saf loxo xam naa dañuy bàyyi ban jour la ñu war dem si saf loxo. suba wala. waaw nan de waaw kii nan de. ñëpp ay xam. xam naa da nga ma saay sonal na ma maa yow léegi maa yow si koor ngeen di leen asi ak saay fii xaju fi lañ dem. maa yow dañ taw de saay xaju doo dem de yéen ngeen mën a dem yéen tool di nga leen bëgg oto man ak yéen wala ñëm topp yàlla nga paan yàlla nga neen pour kii waa dem ko toj dafay añee totalement nga yaakaar yéen moom fay dem bon lu mu xool yow suñu el léegi rek yaa ngi toog fii ma yedd ñi nga leen yedd démb nga ànd ak ñoom ko Modou xam nga xam ne moom këram boo demee bëccëg day mel ni nekkul ci woon quoi nga ànd ak ñoom ji nga booy ànd rek xool da ngay xool àndandoor yi baax nga ànd ak ñoom am ñoom àndandoor bon booy ànd ak ñoom dañ lay yàq ñii du ay àndandoor xam nga saa yoo xam ne da nga am ay jinn man fii dëkk bi fii moom maanaam may kii dëkk kii nga koñ bu ko xew maa koy yëg kan nag kan xanaa kay kan nga koñ koñ neer yaay kan nga koñ kii bu nga xew yëg naa bu yow kay du xew nga yëg fen rek kenn moom bokkul kenn moom bokkul. aka mën a fen yow laa wax ñii bu leen toog yow lépp yow ñëpp jub la na xamee woon nga daan woor ñëpp kere nga ànd ak ñii imagine yow kere bu fa élèves yi fekkoon ba taal bi fekkoon léegi ban gàcce nga am foofu booy ànd ak dangay xool àndoor yi baax nga ànd ak ñoom ñii ñooy àndandoor mu nekkoon président ministre de naafeq laa lay gatkat kay ministre de gatkat dëgg gatkat moo neexut dëgg koo woo mu réalisé dëgg rek dong laa wax yow dëgg nga ñu wax waxuma la dëgg waxuñ benn dëgg te ay bi man yow laa wax ak yow daa xam dëgg bi ñuy tey dama nga bàyyi bëgguma nga ànd ak ñii seq ak ñoom julli pare nga ñu jaani nga jaani yaa mbali gi dootuma ànd ak yéen. bu ànd ak ñoom yéen ñi yéen a bon. man de li ma lay yedd mooy dama dugal leen tan da nga gaaw gëm sax man kii gën naa ko. man ñu bi ànd dem. Dana dinaa ànd ak nekk yéen kaana. ñu ñàkk a yomb ngeen. dana nekk ko kaana kon ngay fatu ji waaw damay fatu ji man kay damay fatu ji. yéen léegi nga bàyyi ñu si at bi waaw nekk na yéen kese. yéen li may waxoon keroog man bu yàggee ngeen def loo ma ko xiit gu ma waxoon billaahi wallaahi laa ngay wax fu mu fekkaatee beneen lii ngeen lekk xiir du ma nekk fii sax leen yedd dama bool xiir la fi pooy bool la pooy wacc ko ma def xiir fi fer ida dama xiir fi fer xiir fin fen nga gar xiir fin fen nga wax maa fekkaat fi nga xiir fin fer defar xiir fi fer xiir fin fekkaat fi du nokk ci yow da taxaw ma suba ma entraîné ñu xool ba xam taxaw suba ba ma entraîné